Pelotade si espagnol mooy bal si wolof mais ser una pelota ça change tout. Ser una pelota suñ la ne eres una pelota loolu moom mooy yow nitu intérêt nga. Ser una pelota mooy nekk nitu intérêt donte pelota mooy bal yi ñuy footballé mooy una pelota mais ser una pelota mooy nekk nitu intérêt fii suñ la nee eres una pelota en Espagne waaye boo nga xaru parce que loolu mooy nekk nitu intérêt koo xam ne lu mu la wax lu mu rafet lu mu neex dafa am lu mu bëgg en échange loolu mooy nitu intérêt la muy def mën na nekk lu mu gëm wala lu mu gëmul mais toujours en est-il que am na lu mu bëgg en échange loolu mooy nekk nitu intérêt. Ser una pelota des fois nga wax ak nit mu kaf si biir kaf ne la no me hagas la pelota por favor no me hagas la pelota loolu mooy bul ma jay wala bul ma wax loo xamante ne après dafa am loo si xaar vale. Ser una pelota donc c'est pas bien waaw mu ngeen commencé tooñ d'accord. Tous les Sénégalais vivant en Espagne j'assume. Espagnol dafa am ay waxam yu baari yoo xamante ni daf ko nuróole ak wolof mooy waxi olof li ñu tuddee ay waxu olof. Espagnol tamit da cee am yu bare mi ngi mel ni ñun la dëgg du rombi nopp di dugg ci paxi bakkan. luy loolu mooy la verdad no rebasa las orejas para entrar en las narices. Dëgg du rombi nopp di dugg ci paxi bakkan.